mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara ANACIM moo dellu si waat di leen indil seen xibaar météo tàngoor gi ñu doon nemmeeku fan yi yëpp incha allah dina wéy comme ni ñu leen ko doon waxee fan yi passé jàppaleen ni donc tàngoor gi dina desandi ci réew mi fan yii di ñëw te ci diggante guddib tey jàpp ëllëg ci fajar ba ëllëg ci digg bëccëg sax nag dinañu nemmeeku tàngoor bu baax ci yenn goxu réew mi dinañu dellu si waat ci xibaar googee waaye dañuy wéy ak animation satellite bi pour gis ni incha allah asamaan su xaw a leer lañ nar a gën a nemmeeku incha allah ci réew mi tey ci guddi gi jàpp ëllëg ci fajar waaye bisub ëllëg tamit dinañu gis ni asamaan si ci lii ëpp dina leer ci daanaka gox yu bëri lu dul léeg-léeg ay niir yu néew yoo xam ne dinañ ko nemmeeku ci yenn gox yi te ci noonee nag boori gox yi nga xam ne ñoo jege géej gi jàpp leen ni ngelaw gu jugee géej moo leen nar a ëpp waaye tamit gox yi nga xam ne ñoo nekkee daanaka ci biir réew mi jàpp leen ni ngelaw gu tàng lañ fa nar a gën a nemmeeku incha allah ëllëg ci digg bëccëg ci noonee nag prévision guddib tey ji dinañu gis ni ab tekkaaral moo nar a gën a fës ak asamaan soo xam ni dafa nar a leer bu baax a baax sax nag ci yenn gox yi te ci noonee nag température yi dinañu xaw a diggu doomu tuuti te wàññeeku sax nag ci boori penk ndax bu ñu xoolee diggante Matam ak Bakel foofee nga xam ne température yi doon nañ fa kawe loolu sax nag ñu ngi fay nar a nemmeeku incha allah ñaari fukki degré ak juróom ci ñaari gox yooyee te dinañu gis ni loolu la ñuy fekkaat ca sowu réew mi ca Ndakaaru waaye tamit ca digg réew mi dinañu gis ni température yi dinañu tolloog ñaari fukki degré ak ñeent lu mu gën a néew jàpp ñaari fukki degré ak juróom benn comme ni ngeen koy gisee ca Fatick Diourbel wala sax Linguère te dinañu gis ni température yi gën a kawe ñu ngi koy xaarandi incha allah ca Kaolack ak Kaffrine mu nar a tolloog ñaari fukki degré ak juróom ñaar bu ñu xoolee boori bët saalum réew mi nag température yi dinañu toll ci ñaari fukki degré ak ñeent jàpp ñaari fukki degré ak juróom benn sax nag ëllëg incha allah comme ni ma leen ko doon wax ca njëlbeen comme ni ma leen ko doon waxee ca njëlbeen jàppaleen ni tàngoor gi dina desandi bu baax ci réew mi te bu ñu xoolee Ndakaaru ak Mbuur ñoo nar a am température yi gën a néew nar a tolloog fanweeri degré ak ñett waaye teewul dinañ fa nemmeeku tàngoor gu baax sax nag tàngoor gu xaw a metti tuuti ndax guusaay goo xam ne dina fa desandi te ci noonee bu ñu xoolee ci digg réew mi température yi lu mu néew dina tolloog fanweeri degré ak juróom-ñaar comme ni ñu koy amee ca Fatick fanweeri degré ak juróom-ñeent la ñuy am incha allah ca Thiès te diggante Louga Diourbel Kaffrine ba boori Matam ak Podor dinañ fa nemmeeku température yoo xam ne dinañu weesu ñeent fukki degré Linguère moo nar a jël raw gàddu gi incha allah ëllëg ci digg bëccëg ak température bii gën a kawe nar a tolloog fanweeri degré ak ñaar bu ñu xoolee boori bët Saalum tamit température yi xaw nañ faa yokku sax nag lu dul Ziguinchor mi nga xam ni moo nar a am fanweeri degré ak juróom lii des ci bët Saalum bi yëpp jàppale ni température yi dinañu weesu fanweeri degré ak juróom mbokk yi ab tekkaara dañ nar a gën a nemmeeku ginnaaw bi taw yi jeexee waaye jàppale ni tàngoor dina desandi incha allah ci réew mi ci daanaka digg réew mi bët gànnaar waaye tamit penk ak ay température yoo xam ne dinañu weesu ñeent fukki degré donte boori soo sax température yi xaw nañ faa néew tuuti jàppale ni tàngoor dina fa desandi incha allah ëllëg ci digg bëccëg te ci noonee nag buñ demee ba dimanche incha allah dibeer jàppale ni dinañu nemmeeku léeg-léeg ay niir ak tàngoor goo xam ne dina wéy di desandi ci réew mi ci lii ëpp ci réew mi bu ñu xoolee nag mbokk yi li moo ne seen xibaar météo ñu leen di ñaan ngeen di wéy di topp xibaar yi dikkee ci ANACIM ci xarale yi di leen dig daje incha allah altine di leen ñaanal jàmm wasalaam